xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Malick Diop di jeune sénégalais bi nga xam ne atam toll na ci ñaar fukki at ak juróom ñu daal di koy tegoon loxo ci Ukraine loolu yi ginnaaw boo xamee ni daan nay doon jàppale waa Russie ci xeex wala guerre bi ñu doon amal seen diggante ak Ukraine ca vidéo boo xam ni Azov ñoom ñoo ko daal di publier muy ab branche des forces ukrainiennes maanaam kon ab groupe la boo xam ni ci armée ukrainien bi ci lañ bokk mu nekk nag ñaareelu yoon bu ñu publier ab vidéo moom Malick Diop mi dépp ñu daal di koy jàpp ba tey. première vidéo bi ñu publier ñu ngi ko publier woon ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril bi ñu génn l'observateur mi nga xam ne daal nay consulter séquence vidéo boobee Malick Diop nag daal mel na ni kon wér gi yaramam mi ngi fi bu baax a baax mais nag daal nekkul nag au mieux de sa forme maanaam daal teewul nag kon mi ngi ci ay jafe-jafe ba tey waaye nag moom mi vidéo bu fa mu ko defee ci ab bërëb la boo xam ne kenn xamu ko mu daal di sol nag ab uniforme boo xam ne armée russe bi ñoom ñoo ko daal di moom sénégalais bi nag daal nay wane ginnaaw bi nga xam ne daal nañ koy gis moo dem ay bët yu foncé waaye tamit nag daal comme daan nañu dégtal kon ci taxi bi ni nga xam ne noonu la jëmmam daal di mel moom mi nga xam ni moo di Malick Diop waaye tamit ginnaaw ba ci situation yi nga xam ne ci la daal di nekkoon Le Quotidien bu groupe Futurs Médias moom mi ne daal mi nga xam ne Malick Diop aussi dafa nekkoon ci kanamu benn rideau plastique boo xam ne bu noir la ba pare daal di froissé waaye nag ci loolu daal moom Malick Diop daal nay wax nag daal ab étudiant la woon ci réewum Russie ginnaaw bi nga xamee nag daal ñi nga xam ne ñoo recruteur armée Russie ñoom ñii ñoo ñëwoon ci moom daal di waxtaan ak moom ci ab centre commercial boo xam ne fa dañ ko fekk daal koy proposé ab liggéey boo xam ne nag amul benn risque maanaam daal lu jëm ci wàllum togg ak yu ni mel waaye nag daal koy wax ne nag daal dinañ ko fay xaalis bu bari lool bu toll ci 800 000 roubles par mois 800 000 roubles par mois nag mi ngi toll ci 6 millions de francs CFA maanaam juróom benn weer ci suñu xaalis waaye nag daal ci offre financière boobee Malick Diop nag ak promesse yi nga xam ne daal nañ ko koy defal moom l'étudiant boobee nag daal ci la daal di accepté mais nag daal moom mi ginnaaw bi nga xamee ni daal nañ koy jëloon ci lu jëm ci wàllum togg yu ni mel neen nag daal dafa dem daal koy obligé ngeen nag mu daal di dem ci armée Russie bi daal leen di xeexal ci loolee ci lañ koy yégale ci ab voiture kon maanaam ci ab oto daal koy yóbbu ci fi ñuy wax Luhansk ci ab ville bu nekk ci Ukraine ci loolu nag daal ci lañ ko jox kon ab fusil boo xam ne daal ak grenade ak casque ak gilet pare-balles loolu yi la l'observateur daal di xam ne neen nag daal amul benn entraînement boo xam ne def na ko wala benn explication boo xam ne def na ko dafa jot rek ordre sur si ngir nag daal mu daal di mën a xeex waaye nag daal nee na nag daal li nga xam ne nag moom la gis ci ak dundam muy fital gi nga xam ne daal moom lañ ko jox wala boog fidèle gi mu njëkk a gis ci ak dundam mooy fidèle gi nga xam ne maamam moo ko moomoon te fidèle googu sax doxatul woon benn yoon loolu la Malick Diop daal di xamle nee na nag daal bi nga xamee ni daan na yem ci ay néew moom étudiant bi daal dafa daal di craqué daal di abandonné arme bi ak casque bi ak gilet bi nga xam moom la yoroo ngir nag daal di rëcc loolu la journal daal di xam le neen nag daal lu teg ay fan mu nekk ci bant yi maanaam ci àll beeg yooyu noonu waaye nag daal ci la ko ab drone ukrainien daal di repéré daal koy gis ginnaaw ba nag ci lañ nekk di ko dàq mu dem ba sonn blessé daal di làqatu foofee ci ginnaaw ba nag daal ci la ko ay soldats Ukraine daal di jàppee ñoom ñii nag daal ñoo ko jox mu daal di lekk jox ko mu daal di naan daal di koy faj daal di koy jox ab soutien psychologique maanaam daal kon daal koy jàppale ci wàllu xel ak yu nu mel moom mii nag daal ba tey ñoom Malick Diop mii ñoom nag ba tey maanaam kenn waxagul lan lañ koy def ndax dañ koy tëj wala dañ koy faat wala dara daal jëlaguñ ci benn dogal waaye nag daal ab message la boo xam nag moom mi daan na ko jox jeunes africains yëpp nag daal nga xam ni jàpp nañ ni mën nañ leen a attirer ci proposition yu mel noonu nag daal par armée bu Ukraine par armée bu Russie pour nag daal di leen di ndax daal di leen di yóbbu ngir ñu daal di dem daal di xeex ndax daal moom ñii nee na dañoo yàq li nga xam ne rek moo di ak dundam nee na nag daal dañoo détruire ay projet am avenir am nee na nag jeunes africains yi kon daal bu leen xalaat rejoindre armée bi nga xam ni moo di armée bu Russie bi nee na nag daal respecté wuñ ko traité wuñ ko comme nañu traité nit ñi observateur nag di xam ne daal Malick Diop mii nag daal bëggul benn yoon kon ñu daal di koy delloo armée bu Russie ba nga xam ne kon fara daal di nekkoon ngir bu ñuy def échange prisonnier ak ñi nga xam ne ñoo di Ukraine yi information beneen boo xam daan nañ koy jot ci presse sénégalais bi ñu wax nag daal société australienne bii di
Woodside bi nga xam nag daal moom mii mën nañu wax ni moom moo yor lu jëm ci wàllum pétrole ba nekk ca Sangomar daal di déposé woon ab demande d'arbitrage maanaam daal kon daal di porté woon plainte Sénégal au niveau international maanaam mi ngi ko porté woon plainte kon ci centre international pour le règlement des différends relatifs aux investissements du CIRDI. mu nekk nag ab plainte boo xam ne nag li ko motivé woon mooy volonté bu gouvernement Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di am ci fisc yi nga xam ne daal dañoo jàpp ne ñoom ñii dañ leen war a fay ay taxes supplémentaires yu toll ci 41 milliards de francs CFA yooyu nag daal lié ak li nga xam moo exploitation des champs pétrole offshore paiement que la société australienne Woodside juge anormal. kon daal société Woodside bii nag dafa jàpp ne daal 41 milliards yooyu ñu leen di fayee ko nag daal pour impôt loolu teguñu ko ci benn yoon teguñu ko ci benn dëgg. Woodside mii nag daal ci ginnaaw ba nag moom mi jàpp na ne kon mi ngi dox comme ni ko règlement yi bëggee léegi kon daal mi ngi appliqué règlement yi bu baax a baax ci contrat yi nga xam ne daan na koy am waaye nag daal moom mi ci ginnaaw ba kon ñàkk d'accord boo xam ñàkk nañ ko d'accord ak gouvernement bi ñoom ñi jàpp na ne kon daal amul benn impôt ko boo xam ne war nañ koo fay ci liñ leen di wax. loolu seen porte-parole moo ko daal di wax ca groupe Jeune Afrique waaye ba tey ñoom ñi ngi xaar verdict bi mu nekk verdict boo xam ne bu définitif lay doon maanaam daal kon amatul leneen lu ci topp waaye itam obligatoire lay doon et exécutoire maanaam daal buñ jëlee dogal boobu ki nga ko jël ci ñoom moom da koy jëfee ba pare tamit maanaam sañu ko bañ loolu nag daal dafay conforme ak convention de CIRDI que l'État sénégalais daf ko signé woon ci atum 1967 amul appel pour ce type de procédure maanaam daal comme procédure bu xasee ba am amul appel mais am na ay voies de recours exceptionnelles yoo xam ne daan nay am ngir vice de procédure ou excès manifesté de pouvoir loolu le journal panafricain daal di xamle. magasin Jeune Afrique daan nay publier classement wam ci 20 pays yi nga xam ne nag ñoo gën a performant ci continent Afrique bi waaye nag cette fois nag pour ay mesures yoo am solo yoo xam nag daal performance bu Sénégal daan na koy am Sénégal nag kon daal ci wàllum critère économique ak développement ñoom ñii nag daal daan nañu bokkoon ci réew yi nga xam ni ci liste boobee daan nañuy kon bokk ci rang yu baax lool ci méthodologie boobee daal nga xam ni ñaar fukki réew lañ daal di jël Sénégal nag daan na ci bokk kon ci classement boobee muy 20 pays yi gën a performant Sénégal kon moo jël fukkeeli réew ak ñett ba daal di devancer pays yi nga xam ni moo di Botswana Kenya Île Maurice Tanzanie ak sax Rwanda waaye nag daal les pays francophones ouest africains Sénégal Côte d'Ivoire ak Bénin mi nga xam ne moom moo jël 18e maam ñi ci bokk kon Sénégal la ak Côte d'Ivoire mi nga xam moo jël 10e Sénégal moo jël 13e ak Bénin mu jël 18e ñoom ñii kon ñooy pays yi nga xam ne daan nañ ciy bokk ba tey classement boobee daal Sénégal nag daan nay affiché apportant un bon score en gouvernance muy 30,83 sur 50 loolu la Sénégal kon daal di am ba tey nag pays de la Teranga nag daal daan nañ chuté kon drastiquement en influence 4,90 sur 25 maanaam kon ci wàllum influence moom daan nañ chuté bu baax a baax ci wàllum innovation 5,65 sur 25 au total le Sénégal n'atteint pas la moyenne avec son chiffre de 41,39 sur 100 maanaam kon Sénégal ci wàllum influence ak wàllum innovation aussi daan na chuté drastiquement commission d'instruction de la haute cour de justice moom mii nag daal dafa mel daan nañ nar a dem nag ci fond dossier yi nga xam nag daal moo jëm ci mbirum inculpation yu Sophie Gladima mi nga xam ne mi ngi mandat de dépôt Ndeye Saly Diop Dieng contrôle judiciaire Ismaïla Madior Fall bracelet électronique Mansour Faye mandat de dépôt Moustapha Diop mandat de dépôt commission d'instruction bi nag daal daan nay décerner ab série de convocation kon daal ay nit yoo xam ne dañ leen woo ci boobu la mbir ginnaaw information yi nga xam ni Libération daan na koy publier convocation yi nag daal daan nañ koy jox division des investigations criminelles dik ngir ñu daal koy notifier ñi nga xam ñoo di les intéressés journal bi daal ba tey nag mi ngi xam ne ay sources yoo xam ne yu jege dossier bi lañ daal ñi nga xam ne ni convocation yooyu mi ngi concerné ay nit yoo xam nag dañ leen tudd ci mbirum Sophie Gladima di ancien ministre des mines di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di sàkku ngeen abonné suñu chaîne activer cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf